travail de l'Oplan Omtounsi, Amkan Bouri, mon ministre au Sénégal, Bassirou Diakhar Diomaye Faye Ngofi, Tétina Tangom, mon ministre Amadou Cheikh Fatouani, ñaari wi di ñaari nga xamanteni no tekkundo rew nga xamanteni sen and yag na rew nga xamanteni ay bokkum ñaari nga xamanteni ñi ngi and di liggéey ci fann yu bari ci fann nopp ci walu pétrole jamono ju ñu wessu ba tax na nak ci ru jumaa bay ñono